kooku ñëw dajalewu ko loolu teg ko foofu pour tuur ko foofu du mbalit bu ñuy tuur kooku ñëwul ñamu mbaam boobu du mbalit bu fekkoon mbalit la fa tuur c'est-à-dire nañuy comprendre bu fekkoon mbalit la fa tuur ñu ne kii nag nañ ko noq mbalit dafa tuur mais lëm fa tuur dañ koy jëfandikoo lëm fa tuur dañ koy lekk la mu yor mbaam yooyu dañu leen di lekk te mbaam yi foog ñu lekk donc kooku kenn du jël sa boolu ceeb ku tuur sa boolu ceeb tayoo ko ku tuur sa potu fonde tayoo ko sa waay ku tuur sa hamburger mu daanu tayoo ko donc ko jënd pour lekk ko ku yor sa gâteau anniversaire mu daanu ci terre bi ñamu mbaam la moo tax ngeen di wax bu doon gâteau anniversaire la ngeen ne non gâteau anniversaire la garaawul dafa tubaabe xool leen gâteau bi am na ay cerise ci kaw sax xool leen dessin bi ndeysaan ak rafet gâteau la kon yéen gâteau ngeen doon xaar gâteau anniversaire ngeen doon xaar mu tuur ko fa quoi bu ànd ak ay fleur quoi fleur yu rose loolu ngeen doon xaar ak ay cerise quoi après ngeen kii bi na rafet na de da am na ci terre mais lii yëpp moom inauguration terre bi la rek lii yëpp ci inauguration bi la bokk kooku tuurul mbalit bàyyi fa mbalitam ab nécessaire am la fa bàyyi ab sànni tàccoom moo fa tuuru kenn amul droit déjà di ko vidéo loolu tooñ la kenn amul droit di ko vidéo lan moo waral moom moo nekk di bale di tibb ba pare sénégalais di ko vidéo mais Sénégal gars yi dañu lay toññarti la dañuy foog ne yaa tooñ fekk ñoom ñoo la toññarti la loolu moo tax ngeen koy vidéo foo leen ko teg loolu humiliation la loolu c'est maanaam dignité humaine ngeen bafoué kan moo ko vidéo kooku dañ ko war a jàpp parce que kookoo tooñ doomu aadama ngeen bafoué dignité humaine am mu taxaw tuur lu muy tuur mu metti ko lool mu xam lu mu ci daj mu koy dajale ngeen koy vidéo kenn jàppale wu ko gisu leen kenn ku ko jàppale kon kay ñeneen ñuy wax gënuñu ko ñooñu moom moo leen gën a doon patriote un patriote bande bu ma fa fekkoon may patriote man mu tuur loolu man dinaa ko tibbale parce que dama naan ci terre bi la ko tuur terre bi ñun ñoo ko bokk mais kan moo ko ci jàppale dañ ko doon vidéo di ko reetaan kon ñooñu fa nekk ñëpp ñoom ñoo mérité brigade ña fa nekk ñooñu ñoo mérité brigade ñoom ñii di enregistré waate ñoom ñii ñamam tuuru ñu koy vidéo ñoom ñoo waroon dem brigade kenn du ci patriote ci ñu fa ne kenn jàppalewu ko kenn taxawu ko kenn dimbalewu ko ba pare man dama ne lan la fi def bañ koy yóbbu brigade man brigade bi laa bëgg a xam ñooñu nañ ñëw wax ma ñoom fan lañ yóbbu waa ji brigade léegi kon yéen dans l'histoire du monde dafa am benn dëkk buñ tuur ñamu mbaam ci terre ñu yóbbu waa ji brigade war ko defeere ya ilaha illallah man de loolu bu ma déggee ne defeere nañ waa ji ndax daa tuur ñamu mbaam ci terre bi ma bàyyi Sénégal ba faw xotti nationalité xotti carte xotti lépp xam ni fii nag dëkkub doomeeraam extraordinaire la dafa dëkkub doomeeraam laa doon wax mais buñ ko defeeree ma ne dëkkub doomeeraam bu extraordinaire mi ngi nii dëkkub dëmm waxuma doomeeraam mais doomeeraam yi dañoo mujjee doon dëmm nag quoi dëmm di lekkaate depuis yàlla bu mu sàkkee soofam sii ñu jàpp ni tëj ko yóbbu ko brigade tëj ko wala dóor ko ndax dafa ñamu mbaamam moo tuuru ci teer man la loolu bu ma ko déggee sa waay Sénégal waxuma la dootuma ko dama ko dul doon duma fa tagati tànk bugguma leen dama leen di zappe adduna ak alaxira laay ba lépp laay bàyyi leen sama giiru dëndu xam ne doo leen nii nit yu ay vrai malade ngeen mooy wax na nguur laay wax parce que mënul nekk quoi loolu bu amee dañ ko war a bind ci journaux yépp ci àdduna ne am na dëkk boo xam ne benn waay moo dajale ceebam mu tuuru ci terre ci benn train ci benn wagon te tibb na ko defar na ko ba mu rafet nettoyé na ko ba mu nice mais dañ ko mujjee yóbbu brigade defeere ko loolu moom ku ko liir du naw la woo Sénégal ku ko liir dina ne mais ñii ay dëmm lañu mais dëkk boobu ñii du ñuy nit ay dëmm lañ nit du def lii lan keeb bu tuuru ci ab wagon kese keeb bu tuuru nii mu dajale ko tibb ba mu rafet ñu tooñ ko fa ñu vidéo ko fa te santaan xam nga tooñ yooyu dafa garaaw ku ñuy vidéo lan moo tax division yooyu ñuy jël ay vidéo jàmbur sans son consentement di ko vidéo di ko dugal ci net bi lan moo tax mais loolu tooñ la loolu waa ji bu doon Europe la wala Amérique ma ñàkk sama ndey bu porté plainte billahi wallahi wa taalaahi dinañ ci enquête ña fa nekk ñëpp jàpp leen tëj ci kaso bi moom moo am dëgg
ci dëkk yi baax yi laa wax moo am dëgg waxuma nag dëkk doomeram moo am dëgg booy boobu tuur ñamu mbaamam boobu ñu ko vidéo bu leen yóbboon tey jii muy Canada muy Amérique muy France muy Australie billahi bu leen yóbboon ñoom la ñuy tëj ci kaso bi ñoom ñooy dem brigade ñoom ñoo tooñ ci dëkk yi baax yi laa wax dëkk yi xam démocratie dëkk yi nite dëkk yi xam ne amul ay mala yi bëriwuñ fa dëkk yi nite ñoom dañ koo tooñ parce que dañ ko vidéo enregistré ko te sans son consentement dugal ko ci internet bi toroxal ko te def na lu mu war a def tuur na te tayu ko waaye tibb na ko dajale na ko defar na ko ba mu rafet mais sa waay loolu yem na fa mais kenn war ko vidéo da ngeen ko tooñ da ngeen ko tooñ ab doomeram mooy toog Sénégal di juger ab maanaam Sénégal daal doomeram mooy juger kuy doomerantu sàcc mooy juger ab sàcc katu nag mooy juger sàcc katu nen Sénégal daal loolu moo fa am quoi ku la gën a doomeram bi mooy jiitu keneen doomeram bi di ko paraxee mais imbécile yooyu enregistré ko ay vrai imbécile lañ ay vraiment de fokk lañ man maa ko wax duñu nitu dara ñoom ñëpp dañ la war a nokk ci kaso bi ñoom ñoo ko tooñ parce que amuñu droit di ko vidéo di ko enregistré di ko dugal ci internet bi loolu da ngeen humilier nit ki ana dignité humaine Sénégal yéen xanaa Sénégal ay nit newuñu fa da ngeen di jàpp nit yi def leen ay xar ana dignité humaine ba ñuy yóbbaate nit ci ay brigade dama ne leen da ngeen amul lii moo tax ngeen jommi sa waay métro yi gars yi dañ ciy day train yi gars yi dañ ciy puut yaa ngi may dégg avion dañ ciy puut avion dañ ciy doxot avion dañ ciy day nit day ci avion laa wax gars yi ñëw dajale affaire yi nii kii ko yóbbu ko duus wala xamu leen loolu wala da ngeen yaakaar ne avion kenn du fa boo safoon biir buy daw yàq ko ci siège avion kenn du la tëj kenn du la yóbbu brigade dañ lay yóbbu buñ ko yëgee noonu lañ lay yóbbee nga dem duus ne leen puub naa fii de puub naa ci avion puub naa fee de ñu ne ah ok d'accord amul problème dem indi ay affaire dama nga laa bu fële duus bi ñu defar ko kenn du la yóbbu brigade xanaa kon ñu nekk avion bi day allo am na ko day avion bi de xaar leen ko Orly wàcc leen aéroport Orly police ñëw leen am na ko day ci avion bi ne Sénégal lañ jógee mu puub ci avion bi ñu ñoo ko jox lu mu lekk mu puub ci avion bi ñëw leen police fekk xaar leen ko brigade xaar leen ko yóbbu ko brigade defeere ko mais ça va yéen est-ce que nit ngeen non man Sénégal des fois damay xool ma ne est-ce que lii dëkk la est-ce que lii dëkk la ab teer kenn puubagu fa kenn dayeegu fa raatale ko ab ceeb bu tuur si loo xam ni tayu ko mu doon tone waa léegi ñun ñi dem voyage nag il faut ñu wàccee Sénégalais yi nga xam mosuñoo bougé mais nag yàllaa leen fa tëj rek teg leen fa kànnaar la leen tëjee caabi lawbe ñu ne Sénégal mosuñoo bougé caabi lawbe la leen yàlla tëjee da leen a tëj Sénégal rek caabi lawbe ko raage ñuy dóor gung mënuñu fexe ba génn ñun ñuy jot a génn nag naaw ñëw ñun ñoo leen di jàppale parce que bu ñu leen jàppalewul ñii xamuñu de monde baa ngi dox mais ñoom yàlla da leen caabi lawbe de ok ñun nañ leen dimbale sama gars yi teer demal nu mu tuddati boo demee France muy Grigny xam ngeen Maïso da nga fay fekk Médina Maïso ci biir train bi la ñuy dugal Maïso moom mooy maanaam maïs moom mooy mboq buñ baxal wala mboq yi ngeen di lekk ni mboq buñ lakk man jënd naa maïs ba tàyyi ci métro bi di ko lekk ci métro ma ne ñoom Paul Maïso nga jënd ay maïs nga jënd mboq baxal wala mboq dugg ci kii di yey maïs bi ñun def nañ ko ba tàyyi man te def naa ko man de lekk naa sama hamburger ba tàyyi lekk naa sama shawarma lekk naa sama lu ne ci biir métro bi boo demee lu mu tudd si Saint-Denis xam ngeen Saint-Denis boo fa demee ay africain ñoo fa nekk di lakk yàpp xam ngeen lakk yàpp dibi awsa xam ngeen dibi awsa dibi brochette boo leen demee Saint-Denis wàcc ci métro RERD bi mi ngi fa métro mi ngi fa gars yi xoolal nii la ñuy lakkee ah ouais viande gars yi nga jënd sa brochette dugg ci métro bi lu la neex bu la neexee nga indi fa sa paanu maafe yéeyee ko ci métro bi kenn du loo wax xamu leen c'est que non gars yi ñoo sonn fii gars yi terewuñ kenn lenn c'est des moyens de transport
nit ki booy transporter la ngay yor ngay demee mais nan laa mënee duggee ci métro ñu ne ma non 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 teer la de moo laa sumi sa mbaxana bi day diis sumi ko boo yoree café Touba dañ fay dugg fépp loo yor maanaam léegi jàpp leen Europe Amérique partout lépp loo yor loolu ngay duggee amul lenn luñ lan la bul ko duggee lépp loo yor moom ngay duggee sauf ay arme lépp loo yor ngay duggee donc moyen de transport la amul leneen lépp fépp laa la wax lépp même fii c'est juste benn moyen pour nit ñi mën a circuler wu bu ñu nee nag circulation des personnes et des biens loolu moom mooy transport circulation des personnes et des biens say biens mooy say bagage kooku noonu bool dofam boobu noonu moom mooy ay bagage am circulation des personnes et des biens waxuñu des personnes et des biens saaku damba mango boobu mooy say bien saak bu nga óodoo mooy say bien paanu caagiri bi mooy say bien la kon bàyyi leen ni ñu jox ak seeni bien ngir yàlla ngeen bañ a rusloo ñi créé terre bi ci yéen lañ nar a jommee nag ci la ñuy doon la ilaha illa naka dañu defaral nañ terre ba defaral ko ay golo dama ragal gars yi defar terre bi booy français yi dañ toog naan ci dugg nañ ci lu ñu xamul defar nañ terre ba defaral ko ay golo nag ay golo da liñ kaay lañ xool golo yi nee nañ ko amul lii doo fi dugg nee nañ nangam kon yéen xanaa yéen terre rek ngeen yor di cëppi xanaa yéen boo leen yoroon métro moom xanaa bu ñu ñëw dañuy yanu sañu dàll yi xanaa ku dugg ci métro bi ni ngay def ah yàlla kon de yàlla boo leen gaaw am métro comme terre ngeen di tere ku solo ku bu mu dugal bu mu nangam yàlla bu leen am métro yàlla boo leen ko am baadoola bu amee métro ñu dee xanaa ñun bu ñu dugg ci métro kon nii lañ def yanu sañu dàll yi salaamaaleykum na ngeen def ci métro bi da laa ñëw ñu sumi sa dàll métro la sumi sa dàll sa mbubb mi dafa di sumi mbubb mi yi kon ne yàlla bu ñu am métro terre kese ak ceeb bu ma tuuru muy yëngal république bi sa waay yàlla bu ñu am métro ñooñu baadoo la yooyu bu ñu yoree métro àdduna tukki kon dama ragal ku fay ñëw ñu ne la père sumi sa marakis yi nga sumi sa marakis mère sumi sa marakis yi et sister sumi sa lentille di sol la say bët yi de ñu sumi lentille yi kon dama ragal gel yi commencé dindi sa lentille yi commencé dindi ñu ne la non sa taat yi rëy na de génnal kii bi génnal morse yi gën ca dugal nga commencé dindi morse yeeg yooyu mbaa moo ay kii saar ak yooyu kon dañuy futti quoi pour ñu mën a dugg ci seen métro yi kon yéen yàlla boo leen am métro comme terre wane ngeen seen baadoolu gu day ni ngeen day di jëfru yàlla boo leen am métro yàlla boo leen am TGV yéen boo leen ko amee ñun duñ fa xajati terre kese ngeen di jëfru ci benn ab boolu ceeb bu tuuru baadoolo baaxut a baaxal dëkk Macky Sall nag def na lu garaaw Macky Sall mënoon nañu bàyyi nii rek ñu nekk ci njaga njaay yeeg biis yeeg car rapide yi Macky Sall yëpp nañu trop lii lépp moo ko fi indi te balaa affaire bi dama ragal ñu rey ci ay nit parce que dinaa ci gis kon ne ku dugal dàllam gars yi pant ko ñu bëm nga lan la ñu ne waaw gisoo dàll mi mu dugal ci terre bi dàll yi daa am ndox di waaye yàlla xaar leen nag ba mbënd mi ñëw mbënd mi ne dama ragal gars yi naan duñu wàcc Caaroy métro bi ne non dañuy romb arrêt Caaroy ñu ne lan la ñu ne daa am ndox te gars yi buñ fi duggee seen dàll yi day tooy wala seen yére yi day tooy préparé leen ko de nawet bi dina métti de da ngay gis xol waa Caaroy yéen nawet bi terre bi da leen di romb yéen ay géej waay terre bi dina leen romb yéen yëmbal terre bi dina leen romb ñu ne lu tax du taxaw mu ne dégg naa mbënd mi nañoo tooy xat ndox maa ngi toll ba seen zone yi dañuy dugg ci terre bi tooyal ko fu mu ne ni profité leen de yéen ay yëmbal ak Kër Masaar ak route de Boune ak Caaroy ak Pikine profité leen de bu mbënd mi ñëwee laa wax terre bi doo dafa taxawat parce que dañ naan da ngeen a tooy seen da ngeen di xuus ci ndox bi ci mbënd bi boo leen duggee ci terre bi da ngeen koy tooyal da ngeen di tooyal siège yi seen taat yi daa tooy seen mbu ilaha illallah non Sénégal métti na nag c'est catastrophique dafa métti kenn xamul lan la
mais dal leen kii dañ koo humilier léegi nag brigade boobu laay laaj moom lu muy def ci brigade bi tuur sama ceeb kon xanaa ndox mi bu mu fa doon naan mu tuuru moom brigade laa jëm affaire yi mujj na doon dictature nag ku tuur ceeb brigade ku doon naan ndox mu tuuru bu ma doon naan ndox nii nag non mu tuuru si siège bi ma ne nii ñu ne prr terre arrête ñu ne lan la am na ko fi tuur ndox de am na ko fi tuur ndox de te ndoxu robinet la fi tuur nag du évident ndoxu robinet la policier bi ñëw wala gendarme kañ dem brigade ndax dama doon naan ndox mi tuuru quoi comme ceeb tuuru na ndox dina fa tuuru de kon bu ndox mi tuuroo brigade kon léegi lan ngeen dul jàppaate kon daal lan ngeen dul jàppaate gâteau ay gâteau ay hamburger bu fekkee hamburger la kenn du la jàpp doo dem brigade bu fekkee ay gâteau la bien orné am ay cerises am ay gâteau de bien orné gâteau d'anniversaire doo dem brigade gâteau de mariage doo dem brigade kon daal yéen ceeb mooy dem brigade ndoxu robinet ak yan gerte caaf buñ gerte caaf buñ boxom day dem brigade mburug nambe day dem brigade mburug nambe ak mayonnaise day dem brigade kon mburug KFC du dem brigade de bu dee KFC nga doon lekk mu tuur du dem brigade de bu dee dibi nga doon lekk mu tuur doo dem brigade de kon daal d'accord yéen ceeb kon nag nañ bind loolu ci terre bi boo dugg ñu ne ceeb brigade ceeb bu tuuru brigade mburug nambe brigade yaa ngi dégg ñu bind loolu ñu xam bu dee gâteau non brigade bu fekkee hamburger KFC non brigade ngeen wax ñu teel a xam koy dugg xam loo yor bu fekkee nag sa mburug nambe nga yor nga lekk ko balaa ngaa dugg ndax brigade bu mburug nambe bu tuuru ci terre bi brigade la ñu xam paanu maafe boo dee maafe nga yor di ko lekk wala mburug ton brigade nga lekk ko avant ngaa dugg bu fekk mburug caaf maçon sombi maafe maçon nga lekk ko avant ngaa dugg mu jeex tacos nga ne tacos mun naa ko lekk ci biir parce que tacos doo dem brigade mu clair quoi ñu xam lépp ñu xam ñu bind lépp ñu ci terre bi ñu xam dafa am lekk yoo fii dem brigade ak lekk yu dul dem brigade mais c'est incroyable pizza non brigade pizza non glace non bu dee ay glace la du brigade bu dee pizza la du brigade bu dee hamburger la du brigade bu ketchup bi tuuroo sax du brigade parce que hamburger la loolu la quoi léegi ruusiti mburu brigade boo fa ñëwee di fa lekk mburu bu wow dañ lay laaj mburu kese la nga ne waaw ruusit bi brigade mais vous êtes malade yéen feebaru leen mais yéen dëkk bi di ngeen ko xool sax di ci am fierté yéen Sénégal nan lañ nit di ko xoolee rek ak nu ñuy dundee ak nu ñuy doxee di ci am fierté mais respecté leen la dignité humaine ngir yàlla li laay war a suuli yéen ñi yore seen caméra yi ak seen vidéo yi ki dajale ñamu mbaamam ak lu mu daj ci kaw suuf bu mu tuuréew mu kenn si yéen jàppale na ko lan moo tax ngeen koy vidéo foo leen ko teg ba muy mujjee brigade kooku boo leen ko xoolee xam ni lu mu dajal xool leen dàll yi sax ndeysaan xool leen dàll yi ak ay caraxam xool leen tànk yi ndeysaan nga xool rek xam ni ki daj na lu ne wóor na ma ñamu mbaam boobu mi ngi ko amee buntu Pikine fekk waa Grand Dakar la wóor na ma buntu Pikine la amee ñamu mbaamam boobu foo la dajalee 1 mois de ñamu mbaam buntu Pikine pour yóbbu ko Grand Dakar wala pour yóbbu ko Grand Yoff si sama mbokk yi wóor na ma buntu Pikine la ko dajalee 1 mois pour yóbbu ko Grand Yoff xool leen dàll yi nu mu mel xool leen waa ji rek nu mu pëndee ngeen koy vidéo ñu koy toroxal di ko wàññi muy dajale affaire yi di def nii defar na ko ba mu set wallahi waa ji lu mu def foofu Sénégal ñu def ko bu doon fii la ko def maa tay lay def booy njaaw yow mi tuur ñamu mbaam boobu si sa dëkk ñu toroxalee la noonu ñëwal ci dëkk yi booy xoola doo leen sax faale da koy tuur noonu kenn du wax noonu koy tuuree dem parce que dafa am service de nettoyage ñoo ko war a nettoyer bu la neexee xam nga lan nga ci teg da nga koy tuur fii ci Amérique wala fii ci Europe xoolal da nga koy tuur pare ne leen faites chier wax ñëpp ne la mais j'ai versé ça ici je m'en fous faites chier te xoolal nank ngay njàpp kenn du la laal billahi wallahi sa dëkk rek la ñuy dëkk dooméram rek lañ lay defee loolu bu doon fii nga ko defee non dara mun nga cee jaaree sax xoolal am ndam njàpp après dafa am service de nettoyage buy ñëw nettoyer ko nicement cool parce que am nga ci droit
parce que dañ naan da nga dagg sa billet dugg fi am nga droit doon lekk wala def loo xam ne tayoo ko mu tuuru c'est sûr que jëloo ko tuur ko foofu nga dox nu la neexee génn métro bi wala terre bi dem sa yoon Sénégal rek nga nekk juddoo gis nga nu nga juddoo Sénégal màggee fa yaroo fa lañ lay toroxalee nag ak ñoo gaaw ci toroxalaate ak ñoo gaaw ak ñoo soxor cooy sénégalais yi soxor yaa illaahi moo tax yërmande yàlla lànk ne du fa wàcc yàlla moom fépp la wàcce yërmandam dañ ne Sénégal ñi du ma leen ko wàcceel mukk seen xol yu ñuul yi ak ñoo bon ak ñoo bañante ak ñoo soxor ak ñoo iñaan iñañëti yaa illaahi illallah ñooy jur doom wéq ko jur doom ngadd ko jur doom gasal ko pax jur doom bu ko suul jur doom toroxal ko sa waay kii lu mu def Sénégal ni ngeen ko def nii bu doon fii la dara jàmm ji wér lay am bu ko neexee sax boole ci ay saaga dem yoonam kon def leen ndànk bu doon moo ko tey wala mbalit dafa tuur jël na lekk dara xam nga lan laa nanguloon te loolu laa leen doon wax civisme bu doon dafa lekk chambisam sànni ko ñu war ko wax xam nga man dama gis ñaari image mais image bu gars yi gën a focaliser wu non boy Sénégal barki Seydina Mouhamed dañoo tardé barki laa ilaha illa allah billahi sénégalais chers sénégalaises man Mollah Morgun maay wax ak yéen ak ma suul sama nday ñoo gën a tardé luy tardé ci kaw suuf bokk na ci ñu gën a tardé ci monde bi ñaari image laa gis bu doon benn image bu ñu gën a focaliser wu Sénégal bu doon loolu fii la amul benn problème beneen image bi nga xam ne kenn focaliser wu ci boobu bu doon fii la da ngay fay dañ lay dóor sanction ma gis waa ji di yore portable am toog nii jël tànkam bi teg ko ci chaise bi kenn débat wu leen ko de borom ceeb bi ngeen débat li dëkk la bu doon fii la kii teg tànkam ni yor portable am kooku la ñuy fekk foofu wàcce ko mu wàcc ñu yóbbu ko buñ ko yóbbee dóor ko amande loolu tànkam lañ fekk ci kaw bu doon Amérique borom tànk bi nekk ci kaw chaise bi la ñuy jàpp bu doon Europe borom tànk bi nekk ci chaise bi la ñuy jàpp bu doon Australie borom tànk bi nekk ci chaise bi la ñuy jàpp bu doon Japon Chine partout dans le monde sauf dëkku doomeraam yi nga xam ni ñoom borom ceeb bi la ñuy wax bàyyi borom tànk bi moom kenn yóbbu ko brigade kon yéen borom tànk bi damul brigade yéen la ilaha illallah moo tax taat ngeen di doxee adduna bi di doxee bopp ngeen di doxee taat kuy doxee taat da ngay reculer moo tax ñun dañoo reculer kuy doxee taat day reculer kuy doxee bopp day avancer ñun Sénégal taat la ñuy doxee dañuy dellu ginnaaw kuy doxee taat da ngay dellu ginnaaw incivisme boobu waajoo ji def bu doon fii la buñ ko jàppee parce que laa ilaha illallah brigade la waxuma la brigade day am PV dina fay lu mu dee benn $200 wala benn 150 euros dina ko fay balaa faa jóge mais borom ceeb bi danañ leen duul te kenn du ko laal bu doon fii la ñaari acte yooyu noonu ma gis noonu bu doon fii la ak dëkk yu développé yëpp yi nga xam ne bopp la ñuy doxee wuñ taat ñoom ñëpp borom ceeb bi kenn du ko laal bu dee nag dëkkub doomeraam bi nga xam ne taat la ñuy doxee ñoom waa ji teg nii tànkam kooku moom du dem brigade nii la def yore portable am teg ko ci fu ñu toogee naan nii ndeysaan kon yéen il faut ñu jàngal ñii nekk Sénégal nga xam ne xamuñu lan mooy civisme xamuñu lan mooy développement dañ koy dégg moo tax boo xoolee seen acte da nga xam ne ñii yeewuñu wallahi yeewul leen billahi yeewul leen di leen naqari wala mu neex leen barki laa ilaha illallah dëkk Sénégal yeewuñu du ñëpp nag musuma généraliser waaye Sénégal la fa ne ñi yeewul ñoo ëpp foofu ñi yeewul mat nañ 3 fois ñi yeewul bu doon ñu yeew population bi 5 sur 5 la maanaam 3 yëpp yeewuñ 3 sur 5 yëpp yeewuñ loolu moo waral tole bi gën a dem ci ki nga xam ni bu doon fii la kenn du ko laal man ñaari image yooyu laa gis ñu yónnee ma image Mollah xoolal li nga doon wax Mollah xoolal li nga doon wax xam nga man analyste la dañ may wax dara rek ma analyser ma teg ñaari poids ne kii li mu def c'est inattendu c'est pas préparé dafa dajale affaire am def na ko ci siwo tëj na ko peut-être xaw ma nu mu def ba mu tuuru mais de toute façon tayu ko mais kii moo ko tay tànkam bii mu teg ci kaw fauteuil bi kii dafa war a dem brigade kii dañu war a daqaarmaa moom kii dafa war a fay kii dañ ko war a jàpp mu fay kii waaye comme sénégalais ñoom kii lañ ma gën a jox borom ku tuurle ñamu mbaam bi lañ ma gën a yónnee man nag comme man yàlla may na ma am esprit d'ouverture ma voyager ma comprendre ma lire ma yeewu trop par rapport à Sénégal
sénégalais waxuma par rapport ak fii de ma yeewu trop par rapport ak sénégalais yi ma ne xaaral léegi ma ñëw defal leen la spécialement waxal leen ni man dëkk yi ma nekk yi développé mu wër ko àdduna ba mu teg ñooñu bu doon tey fii la acte waa ji tuurle bool dof bi day dox ndànk ki teg tànkam ci fauteuil bi kooku dinañ ko vidéo dinañ ko noq te dina fay donc malheureusement nii la demee donc xam naa ne nag xëy na ñu bëri yónnee nañ ma vidéo dina leen bett noonu laa ko analyser ni ma ko analyser mooy kii tuur ceeb bi waru dem brigade ki jël tànkam teg ci fauteuil bi moo war a dem brigade ci dëkk bi nga xam ne dañ maa jàngal monde bi may wër dañ maa jàngal lan mooy droit lan mooy démocratie lan mooy yoon lan mooy liberté lan mooy lépp ma jàngewuma dara Sénégal man xaw ma droit xamewuma ko Sénégal fii laa ko xamee liberté individuelle fii laa ko xamee démocratie fii laa ko xamee liberté d'expression fii laa ko xamee amul lenn yëfu dof rek laa xamee Sénégal yëfu dof rek tooñaate waxu détail dugg ci jëwaate fenalaate rek laa jàngi Sénégal loolu rek Sénégal dañ maa yàqoon heureusement yàlla may ma sauvé wu Sénégal dañ ma dugaloon ci ay fen yàq der toogalaate xasaate ñaawalaate koo gis Sénégal day xasaate ñëpp yow nu nga ñaawee yow xool nga ñuulee yow nu nga xeesee yow xool sa noppi nga mel ne laytaanoo la joor yow sa bëñ yi nag ngay mel ni crocodile yow ñëpp ku la xasul saaga la Sénégal jàngalul doomam yi lu dul xasaate saagawaate wax ju ñaaw incivisme rek la leen jàngal ku génnul foofu doo am dara waxuma am de ku génnul foofu doo am xam-xam doo yeewu doo nekk nit sax doo ko doon wala di nga daj lu ne pour mun a tolloog ñun ñi nga xam ne génn nañ gis nañ leneen c'est dommage moo tax ban bu ma toogee di man Sénégal mënatuma fa sax ne damay toog ak damay toog si jotaay sax mais jotaay yooyu nawloo ma leen damay toog samay gars yi si jotaay ne du ma wax wallahi du ma wax dañuy dugg ci benn affaire mais ay jëwaate ay gel bi ay xale bi dafa mool de yow xale bi di nga kii muñ paree ci loolu xoole non waaye jour nawetaan benn débat benn thème benn fuñ toog boo doon calculer sénégalais yi ñaata thème lañ fa wax te thème yu ñàkk yi sens mat nañ 10 000 da benn jotaay 2 heures de temps 40 thèmes xale bu jigéen bi grand bu romb ci koñ bi borom tuxkatu yàmbaa bi kii nu mu ñaawee xool leen kii sàcc la kii nangam dañuy jëw di wax amul xam-xam duñ wax ba wax démocratie duñ wax ba wax liberté duñ wax ba wax xam-xam amu ci fanalaate waaye sëriñ bi du seen morom dégg naa dafa taxawoon luxus dégg naa xoolal oto mus na romb mu mbëkk benn muus après mu génn nii rek muus bi daw ay waaye man dinaa toog ci ñoon di leen nawloo moo tax man boo toogee yow ma ne gars yi dañoo arrière de may toog rek ne nii man toog wala ñu wax match Ronaldo moo mun Ronaldinho Roberto Carlos soo ko mun ma toog nii rek waaye booy moo laa doo wax ma ne non maa ngi dégg booy participer non maa ngi dégg non mi ngi nice ba fii moom nice moom kawe na de dabaa bi kawe na aca yàggali leen man maa ngi dégg de parce que waaye moom fekk man dama sadik de sama portable rek laa yor yow moom xam naa portable moom bu ñu ko jëloon fii lañ ko dof ma ne wéy mais nu may def dinaa waxtaan ak ñii kenn amu ci bopp duñ wax nit wax ñi ñuy wax dañuy tardé loo waate man dama yor sama portable di kuréel yi bu ñu waxee ba 4 heures 5 heures jot man xam nga kañ laay siggi sama portable caay booy loolu pare ndey ñu jox ma guux ci laa leen di gisaat ci laa leen di xoolaat booy loolu bi neex na de commencé waat ña fay ne waaye yow non gel bi booy gis nga nu mu ko def non kii moom fidèle la dafay nax jëkkëram quoi non xool grand boobu tam du dara man rek la fi nekkee mais débat yow du ma ci dugg mais loolu moo am Sénégal pour toog nii ay nit ñi wax waxu xam-xam c'est jamais duñ wax waxu nit wallahi la azim dañ ko sax jomb dañ ko rus dama ne jàpp leen ne ñaari image yi ngeen gis ki jël tànkam teg ko ci kaw fauteuil yi terre bi kooku lañ war a yóbbu brigade ki tuur ceeb bi te parce que attentionné wul wala tayi ko c'est sûr que tayi ko n'est-ce pas parce que lu mu dajale la kooku waru dem brigade ci dëkk yi yëpp suuf Sénégal nag nee naa leen du sax dëkk mais comme foofu ay débat bi c'est non sens amul sens bon voilà en tout cas gis naa ci humiliation si sama doomu ndayu njaago gis naa ci dignité humaine buñ bofwe brigade googu amu ci yoon
waruñu ko di enregistrer di ko yóbbu ci internet bi